dikkati na ma na ngeen def ak coono am ngeen jàmm ndogu ngeen ba pare talax laxi réew mi ak rakkam jéeg rukkum ji mbaa kenn yabu leen naka talax laxi réew mi wax dëgg yàlla xam naa vidéo bi bett na ndax bis bu ne benn vidéo la bu jàmm rek day am bu ñu jàppul bis bu ne benn vidéo la waaye comme tey wax dëgg yàlla man lii il m'a quitté en haut barki Rasulullah damaa jële kaw Baye Bassirou Diomaye Faye na nga def ak coono am nga jàmm mbaa kenn yebul la mën a xëri sirub kocc bi talax laxi réew mi rakkam jéeg rukkum ji ci lay waslu àq ci waja iran ak wa batinan ku kurise yaa xam man na xëri sirub kocc bi dama ni Baye Bassirou Diomaye Faye yow booy dem pale doo tàggoo nga tàggoo nag parce que dem nga tu as fait tous les vérifications mais am nga loo fàtte de Baye Bassirou Diomaye Faye mënoon nga ma tàggu nag nee naa la ba tay yu mel ni boo koy dox dee ma tàggu parce que Baye Ali Sène sunu kaasu fonde yi mbaa bokk na ci li nga laaj est-ce que ma nga fa dama ni sunu kaasu fonde yi ndax ma nga pale xam nga lii da nga ko waroon a laaj te leer na ma ni laajoo ko Baye Bassirou na nga def ak coono ma ni talax laxi réew mi rakkam ji dañoo war a naani fonde pale le 2 ba ma ko dalee wax ak léegi ma tay at dama ni waa léegi nag kaas ya ma nga pale wala nekkul pale parce que nag du ngeen dem ba pale yow ak Baye Sonko mii ak seen délégation laaj lépp ba mu des sunuy kaas non loolu Baye Sonko non loolu Baye Sonko ñemewu ko Baye Sonko na nga def ak coono mën a xëri sa tub kocc bi ma ni xanaa bi nga demee pale laajaale nga sunuy kaas yi fonde yi xanaa mi ngi non ñemewul non Baye Sonko ñemewul loolu Baye Sonko ñëwut a dem ba pale wax dëgg yàlla lu ñu ëppal importance ñun lu ñu gën a soxla man xëri bokk xaw ma kan mais li ma gën a yittewoo ci ndaje mi woon tey déet kaasi fonde yi non dañoo war a naani fonde pale parce que nag dégg naa Baye Bassirou a fait toutes les vérifications wax dëgg yàlla fi liggéey Baye Ali Sène tollu Baye Bassirou wala di ko jël relève bi yeggale liggéey ba tey lan doon waxtaane loola maanaam Baye Ali Sène xamal na maanaam Baye Bassirou Diomaye Faye ni ko liggéey bi lii laa def lii ci des maanaam tey la woon waxtaan woowu en même temps doy na waar daal lëfa ngi ci mim réew moo tax daal luy rafet nay rafet daal leneen li ma ciy sànni nag mooy Baye Bassirou Diomaye mani non xanaa ñi moo dem ba pale ak sa livre bi nga yor te bind donc ko tax a jóg page yëpp vide la nu nga koy waxee sax lii mu tee am na nu ñu koy tuddee livre yi ñu tee di ci bind ay page vide la non xanaa nag bind nga lépp waaye nag sunu kaase nu leer na ma ne bindoo ko non leer na ma ne bindoo ko Baye Bassirou sunu kaasu fonde yooyu leer na ma ni bindoo ko leer na ma ni yaay Marème Faye Sall daa ba a xam ni tey ngay ñëw mu jël kaas yi nëbbu ci armoire am buy dem yóbbaale ko nag ñun doon naan fonde xam nga nag wax dëgg yàlla Baye Bassirou loolu waroon ngaa yëglu de waroon ngaa yëglu de parce que ñun dañoo war a naani fonde pale te kaas yaa ngi pale te man leer na ma ni laajoo kaas yi àdduna de du dara moo tax gis nga Sénégal nay rafet gis nga politique du dara billaay wallaay politique du dara xoolal lii tey regardez-moi les images regardez-moi ces genres de photos ku ni woon tey Bassirou Diomaye Faye dina jàkkaarloog monsieur le président de la république son excellence xaw ma son Malboro xaw ma son Houston son excellence waaye son excellence ku ni woon Bassirou Diomaye Faye tey dina jàkkaarloog son excellence monsieur le président de la république maa nga gis général baa ngay tóoj waaye du Baye Moussa nag Baye Moussa xanaa daa génn Baye Moussa Fall fu mu ne ma ne Baye Moussa Fall xanaa daa voyagé ki doon tóoj du Baye Moussa de mbaa du Baye chef de l'état-major Bassirou Diomaye Faye tóojal nañ ko de yee lee xàcc ba sori jëlal ma Baye général xaw ma chef de l'état jëlal ma xàcc ba uyaay repos ay waay Baye Bassirou Diomaye Faye dégg na repos ma ni Baye Bassirou Diomaye Faye dégg na repos Ousmane Sonko dégg na repos non man nag yaakaaroon naa ne sunu àdduna ñun duñ dégg non repos bi non ñun yaakaaroon naa ne ñun sunu àdduna duñ dégg repos non avant liggéey bi Ousmane Sonko war a liggéey avant liggéey bi Baye Bassirou Diomaye Faye war a liggéey avant dara maanaam daal libéré Sénégal xoolal ma réew mi ni mu koroñolee dama leen fan yii barke yow ma xuloo ji la parce que ku amul internet rek baalu ma la ko ku amul connexion rek baalu tey fan yii la internet bii ma ni tuq su buñ ñu saañ ba réer xëri di leen ko xaar surtout kocc bi dee leen ma xaar
fan yi internet daa war a jax dara dàqul le 2 yàlla nañu fi yàlla bàyyi ba le 2 parce que lii lancement de tooj la barke yow mal xuloo jël basar général man général la mu tooj non général sa tooj mi tooj yu yéene la non bàyyi général tooj bi tooj yu yéene la xam naa ma nga naan ca xol ba yeex na noo jot ci yow ma ngay tooj ay way ndaw Samba man de lii ku ma ni woon bàyyi Bassirou Diomaye Faye non dina naani fonde ci gratuite ci gratuite waaye bàyyi Bassirou nag wax dëgg yàlla ni nga ko doxale bëgguma man damaa bëggoon booy dem pale ñu ànd nag parce que nag bàyyi non est-ce que Bassirou Diomaye Faye fonde bi Sénégal yi doon xaar demul gox ko toog di ñu xool nii non Bassirou xanaa nag naanoo fu nu fonde non Bassirou nag wuyu de bu ma kenn laajati fonde non dañuy waxtaan bu ma kenn neeti xër yi kañ la ñuy naani fonde pale parce que nag bàyyi Bassirou jiitu na ma yoxosu na ma bàyyi Bassirou naan na bàyyi Bassirou ak bàyyi Ousmane naan nañu ñu dañ maa yoxos nii ngeen dundee ak man bàyyi Bassirou Diomaye am nga jàmm ma ni nii ngay dundee ak man ba benn sénégalais netee ma xër yi kañ la ñuy naani fonde non bàyyi Bassirou yoxosu nañu bàyyi Bassirou pourtant dem gi ensemble lañ waroon a demee de Bassirou Diomaye non je suis fâché non tey dama mer Bassirou Diomaye Faye ni nga dundee ak man neexuma de bàyyi ba xëri nekk ci yeneen activité maa ngi xëy nekk ci yeneen bàyyi Bassirou 15 heures bàyyiwul sax ker gi sedd xam na naaj wa tàng wi damay dal 15 heures bàyyi bu xëri xiif koor gi jàpp xëri tëdd di wëlbatiku bàyyi Bassirou ni yomb pale naan fonde non naan ko non Bassirou def loolu Bassirou Diomaye Faye def loolu waaye man de fonde bu ma ko naanul sax ni ma libéré fan yii gisoo li damay sañse rek fan yii damay sañse rek damay ree rek man fan yii xawma la mais damay sañse di ree rek fan yii damay ree rek ku ma xool ma may la junni damay ree rek ku ma ne xëy na nga def ma may la junni damay ree rek man xawma la mais fan yii ni ma neexee deret barke yow mal xiyam no réew mi comme lu ñu installé climatiseur réew mi sedd fi ni guy la def am na picc mu daan yuuxu sama kaw zeng bi par 5 heures gëj naa koo dégg picc mi non picc moom sonaloon na ma nag xam naa état bi fi nekkoon nguur gi fi nekkoon la àndal 5 heures lay bañ 5 heures ci ngoon lay bañ fu mu jotee rek taxaw na sama kaw toiture bi naan ma keek laaj naa ko sama bàyyi mu ni ma ceeb lay laaj ma ne ko ak fi réew mi toll moom wax dëgg yàlla ceeb bala ma ko joxe picc lekk ko non saako ceeb daa seer yii mi ngi noonu Sénégal yéen a ngi noonu bàyyi ma Bassirou ngi noonu parce que nag fonde laa digge woon ni dañuy ànd naani ko mu bàyyi ba ma koor gi jàpp ba mu yoxosu naan na fonde Bassirou àdduna du nii non Bassirou naan na fonde bi non naan na ko waaye pourtant nag mën na ko bañ a naan de mën na ko bañ a naan Bassirou de non Bassirou xanaa nag dëgg yàlla 3 ans de déclaration de fonde avec Khary Pro waaye Bassirou yoxosu ni dugg biir pale ci gratuite ànd ak Baye Sonko xanaa naanuñu ko laay wax waaye Baye général xol bi sedd na xaw ma général xaw ma chef de l'état major la waaye Baye Diomaye bi mu ne cëpp ci oto bi la mu tuuj dama yaakaaroon daa bëgg a wekki bopp bi xam dama yaakaaroon pour man boppam bi la bëgg a wekki de pour man daa doyal sax ci dund gi ndekete daa kontaan ma nga tuuj xam naa ma nga naan ca xel ma yéex nañ cee jot général sa tuuj bi non tooju yéene la repos le général n'est pas méchant mets-toi à l'aise dafa loo neex naa ngi nii de moo tax man de nay rafet encore une fois tey benn waaye damaa woo ma ñëw ni ma xëri lii lépp waxoon nga ko ma ni ko sénégalais yi du wax ci dëgg ak logique day xalaat li nga xamante ni xelam non danaan non lii li nga xamante ni wërta mën a nekk moom lay foofu lay waxee sénégalais xam nga tey bu ne Khary Pro war naa mën a doon président de la république du Sénégal bokk ci élection yi Sénégal war ngal këpp dañ naan impossible parce que Khary Pro mënta doon président de la république Sénégal nag foofu lay xalaate dañuy fàtte yàlla non parfois dañuy fàtte yàlla te yàlla nag moom ak a jigéen nit ñi moo tax waa ji ba ma ne ko ana yàlla mu ne ma génnul sa jëmm de ma ne ko loolu da waxi bàyyi njàmbe daaro ana yàlla mu ne ma génnul sa jëmm génnul sa jëmm
fu waay nekk yàllaa nga fa waxeen la déggin lay laaj sëtub kocc bi man na kanja man na maafe seenum réew ngoog Baye Bassirou ngoog talax-laxi rakkam yi bu leen fàtte nag L80 offensement de chef de l'État damay fàttali rek L80 offensement de je m'en vais.